asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki juróom yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne baax seen Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café si jotaayu fukki fan ak juróom ak benn édition 2025 ngeen gis noonu waa café gi nekk noonu suñ daam café nekk noonu ci machine bi ginnaaw bi nga xamante ni café gi suukar na ba mu noppi waaye nag di ko def ci li nga xamante ni moo di thermos yi ngir fas yéene ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di lali. ngeen gis noonu daam feggoog suñ Masamba ak suñ Lamine nga xamante ni ñoom moom jàmbaar lañ macha allah ñu ngi jaajëfal baax suñ daam ak mboolem personnel bi nga xamante ni moom lay àndal ñu gis noonu machine bi nekk noonu waaye café gi nekk noonu waaye nag jëwriñ suñ daam nekk noonu ci machine bi nga xamante ni heure bi moom bu jotee mbokki taalibe bi fu ne la ñuy bawoo ci biir kër gi ngir jël si café yi ngir mën koo yóbbu ci si li nga xamante ni moo di seen i commission nga xamante ni moom gis nga liggéey bi saa su ne nii lay demee. ñuy jaajëfal baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café bindum sëriñ Modou Fatou Moussa Massamba di ko ñaanal baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaw gis ngeen noonu rek liggéey bi saa su ne rek ku ne xam ne ne moom Ahlu Café pain ngi noonu suñ jiital jëwriñ suñ bàyyi taala Guèye soxna yaay Lawa soxna Maguette Sow ak soxna Maam Bousso nga xam te ne ñoom ñooy dagg ak soos buñ soosee ba nag macha allah liggéey bi nekk noonu nga xam te ne par pàcc te ku ne la war yaa nga ca waaye nag gis ngeen ñi takk li nga xam ne moo di collation bi ñoom tamit ñi nekk nii nga xam te ne moom dañ koy takk ba mucc ayib bu gaa yi toogee ci li nga xam ne moo di kulaar yi rek ñoom ñooy génn ci mbuus yi di ko séddale li nga xam te ni moo di ñu mbokki taal bi nga xam ne ñoo toog ci li nga xam te ni moo di kulaar yi nga xam te ni moom gis nga teraanga yi am solo yi lépp rek mbokki taal bi rek ñoo ko tax a jóg kon ñu ngi ñaanal baax baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café la lion décès de Sarsara jàmbaari soxna Maam Jaara bi yàlla yàgg fa tamit ko wér ngeen gis noonu laal yi nga xam te ni moo di Ahlu Café Touba yokku ba suñu tal jëwriñ soxna May Bousso soxna Maam Jaara Mbacke suñu yaay Fat Jaañ suñ maam Thierno suñ naar suñ Xaadim daanaka suñ maam Cheikh suñu liimee rek dana mën a yóbbaale mboolem ñi nga xamante ni rek ñoo faral ci li nga xamante ni moo di ahlu yokk ba nga xamante ni daaw ak ren ñu ngi fi nga xam ne moo di kër Sëñ Touba gi waaye teewul ne ba léegi ci kuréelu Ahlu Café Touba bi ci lañ boodu waaye nag ànd ko soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nga xamante ni liggéey bi moom saa su ne ñii lay demee ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci rang yi toog ci lal yi di taaxir li nga xam moo di waxtu bi ndax ku ne xam ne ne waxtu bi moom ay minutes yu néew moo ci des incha allah ngir ñu amal li nga xam te moo di dog bi waaye nag di préféré di leen tàllal loxo bu baax a baax rek ci liggéey bi nga xam te liggéey Serigne Touba bi nga xam te ni soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi koy def jaarale ko ci li nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi nga xamante ni tey gis ngeen liggéey bi nii fu ne la nit ñi bawoo waxtu dog bëgg a jot ngir ñëw fa seenee dog ci li nga xam ne moo di seen koor gi kon lu waaye am rek moo xam suukar moo xam xaalis moo xam lépp li nga xamante ni rek baax na ci li nga xam ne moo di dog ñu ngi ci tàllal loxo bu baax a baax a baax di jaajëfal baax a baax seen site bi naan Ahlu Café TV yoo xam ne mbokk mi boo seetaanee na nga abonné commentaire ngir nga doon ñu sens baax na jërë ngeen jëf